sax ma andi xàpp gi dama bëgg suma maam yeeg sama papa yeeg suma maire yeeg paa yi may seetaan ñu xam ne yàlla def na liñ ma yéene woon yàlla may na ma ko muy nekk naa ndaw jëwriñ ca ndaw ca pencum ndaw réew ma loolu nag kon maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ma ci daal ak honoré émission bi tamit comme ni ko Sanjoogu waxee parce que fii lañ ko liggéeyee kon dañ ko war a indiwaat ba ñëpp gis ko mais keroog bëggoon naa sax ñëw ci historique bu assemblée nationale mais nañ njëkk a ñëw ci xew-xew yo fa xew ba pare doog a ñëw ci El Malick Ndiaye ci boppam waa keroog ñëw nañ suba 8h dajeeg Ousmane Sonko gis naa nag opposition bi naan ñun dañoo amoon ay problème suñu biir ñun 8h 9h maanaam Sonko wax naa ak ñun bañ xam ñun fan lañ jëm bañ pare ñoom ñoo am ay problème seen biir voilà léegi foofu nag problème yooyu ñu amoon moo ñu fa yendloo ba mënatuñoo xaar ñi dem installé El Malick Ndiaye daal di duggaat ci biir continué waat di jéem a régler ba daanaka 23h mënuñoo juboo gars yi jël décision léegi nag foofu dafa am lu am solo mooy waa Benno Bokk Yaakaar waa takku wàllu sax laay wax dañoo bëgg a respecter parité ci seen parti politique te nanguwuñoo respecter parité assemblée nationale lu ma waxee respecter parité seen parti politique mooy jël nañ Aïssata Tall Sall def ko jox ko ndomba tànk président groupe parlementaire poste bi ci desaat bi ñu ñëwee ñu ne ñoom dañuy jox góor comme jox nañ jigéen bi dañuy jox góor bi bi ñu ñëwee ñu ne lii kat adapté wut ak assemblée nationale ñu ne noonu mënuñoo jël ñaari jigéen xëy na ci foofu lañ ko wékk mënuñoo jël ñaari jigéen di leen jox bàyyi góor ñi il faut góor day ñam góor jigéen ñam léegi loolu seen problème mu parti la ñu ñëw indi ko assemblée bëgg gaa yi nangul leen ko tàmbalee suñu vice président ñu def ko jigéen ah ñu nit loolu kenn duñu ko imposé ñu daal di xëccoo ba ñàkk poste bi waaye fi ngay xool mooy bi nga xamee ne Ousmane Sonko dafa nekkoon candidat dem ba nga xam ne mënta doon candidat dafa jël Jomaay passe ko bal bi mu nekk président de la république Farba Ngom bi mu waree nekk vice président assemblée dem ba mënu koo doon pourtant Thérèse Faye a ngi toog ministre la woon Thérèse a raw Farba dégg nga te Thérèse ku loyal la mi ngi toog bi mu demee ba xam ne ñii caaxaanatuñ pourtant dafa opté poste bi dem ci jigéenu Pastef mooy bu ma ci mënta jot na ci ab jaambur jot waaye sama ki ma dendal moom bu mu ko laal noonu lañ xañee poste bi Thérèse mu dem ca Ramatoulaye Boña la xaw ma beneen jigéenu Pastef loolu nag mooy li politique ma sa xam su dul man du keneen loolu dong la dégg nga léegi nag assemblée bi tamit li fa amoon première prise de parole ba fa am dafa am historique lu muy jàngale mooy histoire retiendra première prise de parole bi njëkk am ci assemblée nationale député bi ko jël da doon dal ci kaw groupe parlementaire am ak président bi ñu war a fal muy Guy Marius Sagna voilà waaye foofu nag li ci am solo mooy nekk ci dëgg ak ñàkk nekk ci dëgg xoolal Guy Marius Sagna fa mu daan taxaw la taxaw wax lam daan wax andi wuñ gendarmerie xotti wuñ mbubbam dóoruñu ko daa taxaw dénoncé lam doon dénoncé indi wuñ gendarmerie de ay kayit lañ indi ne ko li ngay dénoncé ngi nii mu dem toog waa Benno Bokk Yaakaar nag dañoo nekkutoon ci dëgg bi Guy Marius Sagna dénoncé ñoom ay amuñu dëgg ñu dem indi gendarmerie teg ko nekkuñ ci yoon indi dawal voilà waaw pour yoonal beneen jàngat bi ma ciy def mooy Ousmane Sonko dafa joxoon Diomaye mu am 44 ans ñu ne booy la maanaam dafa juum waaye waru ko woon a fal nangam mu ñëwaat jël ko am 40 yi naa falaat ko kuy doog a gagné département nekk ci buntu politique mu fal ko kon loolu tamit li ñuy gis mooy Sonko générosité la def mooy su démb doon tey tamit maanaam mu demee na mu demee waatoon mu joxaat Diomaye li mu ko joxoon wecci wu ci dara leneen li nga xam ne am na ci mooy ñi nga xam ne dañoo taxaw naan maanaam dañ doon xuloo dañ doon nàngam li am assemblée nationale keroog war naa tax képp kuy journaliste wala kuy jéem a làmbatu li xew ci palais bi war na leen a wan ne xamuñu ci tus ndax keroog Sonko tànn na El Malick Ndiaye ba dem suba 8h nee naa lañ xam nañ fi ñu jëm Sonko ne pare na ba dem yoonam ba ñi koy tànn gisoo kenn ko xam ne El Malick Ndiaye lañ tànn kon ñoom bu doon dañuy xam dara ci Sonko ak Diomaye xamoon nañ ne El Malick Ndiaye nekk candidat bi benn kan nga dégg fii ci Sénégal mu ne la woon
tey ci minuit maanaam dañuy laalaat gouvernement bi Abass Fall day nekk ministre. waaw wala danañ laal gouvernement bi kan nga ko yëg. ñëpp RTS lañ ko yëgee. waaw Sénégal ba mu daj ba ci man mii. sama téléphone dañ maa jékki-jékki woo ma ne ma Sonko ngi wax RTS rek ma jàpp xool gis muy defaraat gouvernement bi. picc xamu ko. waa léegi nag ku xamul woon ne dañuy laal gouvernement bi. xamoo lii. maam leneen lu mu la mën a wax ci palais bi day làmbut. loolu nag dafa wuuteeg nañ daan gouverner réew mi. réew mi nañ ko daan gouverner mooy. buñ ne remaniement dañuy xam ne remaniement bi nangam lay am. diw day génn te ñi jege Macky Sall ak Abdoulaye Wade da ko daan wax. ñii nag dañoo jàng ay fonctionnaire lañ. xam lan mooy secret. bu secret bi bu ko nëbbu jotee dañ koy nëbbu ba kenn mënu koo xam. loolu kon da leen a war a yóbbaaleel lépp lu ñuy wax ci Diomaye ak Sonko naan dañoo léeg dañoo laak ña ngay poñanteeg ña ngay xuloo xamuñ ci tous. parce que buñ doon xam dara yii nii ñu xam ko. dëgg la léegi nag. président assemblée nationale. El Malick Ndiaye doon na ko. mais ci historique. ni mu daan demee la demee rek. mooy koo xam ne nii nekkoo député. waaw daal di jékki-jékki jógee fee rek ñëw nekk ci jour bi rek daal di nekk président assemblée. loolu moom bu ñu seetee mooy aaday assemblée nationale. parce que assemblée Lamine Gueye ko nekkoon. waaw bi Lamine Gueye daf ko nekk ba faatu. bi mu fa jógee Amadou Cissé Dia jël ko. Amadou Cissé Dia bi mu fa jógee Habib Thiam ñëw. bi Habib Thiam demee Daouda Sow ñëw. Daouda Sow mi dëkk moo El Malick ñoo bokk dëkk Linguère. bi Daouda Sow demee Abdou Assis Ndaw ñëw. Abdou Assis Ndaw mi mu demee Abdou Khadir Sissoko ñëw. Abdou Khadir Sissoko Youssou Diagne. Youssou Diagne Pape Diop Macky Sall Mamadou Seck Moustapha Niass. Moustapha Niass Modou Mame Diop El Malick Ndiaye. léegi la moo tax ma ne historique bi mooy loolu mooy. amul kenn ku nga xam ne nekkoon nga assemblée nationale. nekk fa député yàgg fa après nga nekk président assemblée. bu dul Daouda Sow. Daouda Sow rek moo nekkoon assemblée député nekk président groupe parlementaire. après mu nekk président assemblée nationale. bu dul moom Mamadou Seck nekkoon na député tuuti. après ñu dàq Macky Sall 1 an rek la fa def. ñu dàq Macky Sall jox ko mu nekk président assemblée. su ko dindee ñoom amul keneen ñi ci des ñëpp dañuy nekk ministre. jóge ca ministre ga rek ñëw nekk président assemblée. kan ak kan la mooy ñëpp ñu nekk président assemblée nekkoon nañ ministre. waaw ba mu des Pape Diop ak Mamadou Seck. ak Youssou Diagne non Mamadou Seck sax nekkoon na ministre. Pape Diop. Youssou Diagne ak Modou Mame Diop. ak Abdou Assis Ndaw ñeneen ñi ci des ñëpp nekk nañ ministre. ñan ñoo ci nekk premier ministre doog a ñëw nekk président assemblée Macky Sall la. waaw moo nekkoon premier ministre. ak Moustapha Niass. ak Habib Thiam. waaye culture assemblée nationale tamit. ku nekk président assemblée nationale boo paree moom dootoo doon dara ci politique. loolu lañ xamoon. ku ko nekk boo paree waaw ñu ci ëpp. mennum Macky Sall moo ko nekk. mennum Macky Sall moo ko nekk. waaw. jóge fa. waaw dem nekk président de la république. waaw te dañ ko faa dàqee mandaam jeexut. Habib Thiam nekk na ko jóge fa dem nekk premier ministre. mandaam jeexut dañ koo dàq. parce que assemblée képp ku fa am mandat ñëpp ci aadaam ku fa am mandat rek da nga faa yàgg. waaw da nga fay yàgg. bu koo gis mu jóge fa rek. maanaam crise politique la. crise waaw Macky Sall dafa am ak crise Ablaye Wade. waaw ñu changé loi bi. waaw ci 1 an dàq ko. dégg nga. waaw Youssou Diagne dafa nekkoon président assemblée nationale ci li ñu wax mooy Idriss Seck lañ bëggoon a def premier ministre. waaw ñu ne Youssou Diagne mënut a dëkk ci Thiès ministre de budget Ablaye Diop dëkk Thiès premier ministre ñëw bëgg a dëkkaat Thiès loolu dafa ëpp. ñu daal di koy changé loi bi moom tamit génnee ko. daal di fay teg Pape Diop. doog a mën a def Idriss Seck premier ministre. bu dee Habib Thiam dafa amuloon base politique bi mu nekkee Senghor supprimer poste premier ministre. daal di koy yóbbu assemblée bi mu ñëwee fekk fa assemblée ñi am base politique ñoo fa nekk. waaw ñu xaw koo xatal andil ko problème Senghor dindi ko def ko PCA wu BICIS. kon donc képp ku mu nekk assemblée nationale. waaw te sa mandat te yam ci 1 an wala 2 ans comme Mame Diop 2 ans la mais. dañoo tas assemblée bi. waaw waaye comme ça ñu dindi la remplacer la rek crise politique la. kon El Malick bu fekkee crise politique yàlla bu mu am. te du am. yàlla bu mu am. dana fa yàgg. parce que poste boobu en général ku fa toog mën ngaa def ñaari mandat bu dee parce que booy xool. Senghor
20 ans yi mu def yëpp ñaari président assemblée la am. waaw mooy Amadou Cissé Dia ak ak Lamine Gueye te Lamine Gueye dafa gaañu. mu remplacé ko. ok Macky Sall 12 ans yi mu fi def yëpp ñaari président assemblée la am. muy Moustapha Niass. ak Modou Mame Diop. Ablaye Wade moo am ñeent parce que dafa am crise politique ñaari yoon. ci Youssou Diagne ak Macky Sall. d'accord Abdou Diouf am na ñeent parce que dafa am tamit crise politique moom tamit ci biir affaire am. mu sensé. d'accord léegi nag El Malick Ndiaye mooy ci gën a nekk xale. waaw ci ñi nekk président assemblée nationale. loolu lan la lay jàngal mooy Macky Sall sax bi mu jëlee Moustapha Niass. def ko parce que ay part rek lañ daan jël. ñu jeexal ci politique wala koo xam ne dayoom matalu mu nekk président de la république nga ko daan jox. mais Macky Sall bi mu jëlee Moustapha Niass ne ko nekkal président assemblée da ko wateloo loi boo xam ne day dàq Moustapha Niass moom. ci dootu doon président. waaw parce que Moustapha Niass ñoom ñoo wate ne. ku am 75 ans. waaw doo nekk président. waaw maanaam moom Moustapha Niass moom Macky Sall du ko dugal def ko def président assemblée ba rayee ko ci. waaw ci président ba nga xam ne kii moom du doonaat président. mu doog koo bàyyee affaire bi nga xam ne maanaam ambulance perdue la. waaw bu dee Sonko nag da koo jox koo xam ne carrière politique am mi ngi ci kanamam. waaw kon nekkul di xalaat kum baareek. waaw kum xañak yooyu. kenn ku nekk maanaam mérite bi nga am da ngay gis ne Ousmane Sonko dala koy jox. muy Diomaye muy Sonko muy keneen. waaw loolu. lu ma def remarque la daal. macha allah waaw. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu ngi woo laay parce que caméra bi mi ngi def pimp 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 Cheikh Bara ñu ñëw ci bi nga xamante ne bi nag mooy daj dëpp gi maanaam ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy presse bi am ak jafe-jafe ki nga xam ne moom la wax ministre bi yore wàllu communication yor ko muy ki nga xamante ni moom la ñuy wax Aliou Sall presse bi nga xam ne boobu ba nëga ni gaa yaa ngi tëb di dal di layi fëgg seen dënn ku ci nekk coow laa ngi ne kuru ginnaaw bi nga xam ne publier na ab liste provisoire wax na ñii kat ñoom ñoo méngoo sart yi nga xamante ni moom la code presse wax noo jàngatee coow li ci penc mi. waaw coow li ci penc mi de man xaw na ma jaaxal. li tax mu jaaxal ma mooy. waaw maanaam mbëri làmb yi di bëree. waaw ku ci nekk da ngaa amul licence. waaw CNG xam ne am nga licence. ci lu wér. xam ne licence bi heure tel lay jeex nii nga ko amee fii nga def. maanaam li mbëru làmb yi mën a am. waaw journaliste yi nga xam ne ñooy jaay intellectuel na ñooy quatrième pouvoir. maanaam ne ñoom duñ ko am. waaw maanaam loolu man laaj naa leen loolu fan lañ ko bëgg a. teg wér waaw voilà. waaw ndax yaakaar naa ne. am mbir moom. képp ku ne duñ ko organiser rek. waaw mooy war ngaa wax yow lan moo tax bëggoo ko organiser. presse bi nag. waaw dañoo sol mbubbum. opposé wu. opposé wu waaw. fii ab opposant amu fi. d'accord benn opposant bu mën a dajale juróom benn nit amul. dégg nga waaye presse bi lañ yaakaar man wax naa la Macky Sall waxtaan naag xaritam. ci lu wóor nag laa la wax ci loxo ci làmmiñu Macky Sall la jógee. waaw mu ne moom yaakaarul ci APR ak opposition bi. waaye yaakaar na ci presse bi ne buñ defee nguur gi 2 ans danañ ko weddiloo nit ñi. foofu la yaakaar moom. ok kon presse bi bu ñu dee comporté woon nii. ci loo xam ne ñëw leen ngeen defar. waaw ñuy ñenn ñi di taxaw di fippu. waaw yaakaar naa ne dafa am leneen lu nekk ci gannaaw. lu bokkut ak bëgg a defar rek. ma di leen wax ne nag état bi. dafa am responsabilité defar. waaw daara yi alxuraan yii. ñu ngi ci assis. ñu ngi jël ay ndaw. waaw ñuy dugg ci daara yi. war a dem ci daara yi lijjanti. dana ñëw ci location bi. dana ñëw ci ñu ngi woon ci affaire oto yi El Malick a ngi ci woon. waaw dana ñëw ci recensement lépp. lu war a tegu ci yoon ñu teg ko ci yoon. macha allah kon nag. li ma leen di woo mooy état bi da leen di defaral. waaw waay parce que képp ku ne la ñëwal ma xam ñi bokk. pour dindi ñi bokkut. waaw ñi teg mbir mi ci yoon muy dox ci yoon. ah lamb ji de ku xëyoon ne day naax saayal. waaw licence. waaw kum neex rek ngoon nga dem bëri ji bu la neexee nga bàyyiwaat bu la neexee ñëwaat. ña doon ñi doon miise woon seen carrière ci lamb. waaw ñooñu yàqu ne. dëgg la kon buñ nee nañ sécuriser lamb ji carte di ci dugal nit carte di ci génnee nit. ñi ci miise def ci seen carrière. waaw ñooñu waruñ taxaw di ko xeex. déedéet. kon maa ngi leen di woo ñoom. ñu dem. bindu. te topp sart yi. di wax état bi tamit bu mu ci arrière. parce que am na ci ñoo xam ne li ñuy wax gàmmu ak raas dem bokkut. parce que bu ñun ñëpp ñëwoon fii taxaw ne ay
prof lañ dañuy jàngale ay jàngalekat dañ enseignant lañ. waaw fekk am na ci kenn koo xam ne moom maanaam du enseignant. buñ taxawee rek ñu daal di ñëw joxe bii gi daan kenn ko ne na def fi benn décharge. kii njëkk a jóg ni da nga maa bëgg a xeex. waaw moom moo wane boppam. moom moo wane ne waaw ah yow dañ ne ñëwal déclaré war nga ne man la ñu waxal. asa da soog a xibbili ko ah damaa teg fooy bi ne ñëw leen ngeen bind seen tur nga naan man mi mënta bind nga bëgg a weer ku la wax ah coow li loolu dong la gars yi cëpp jeeg man la ñuy wiiseeg dañ maa nangam ak dañ maa singileeg lépp xam nañ ne dañ ne ñëw leen bind seen tur te moom mënta bind turam loolu dong la bi de waaye ñooñu ne problème ba pare képp weesuwu ko